ay bés mi ngi nii dem tribunal wut fa kayit doon jafe-jafe ci askan bi. lu may trouvé fii aussi mooy que ni benn manque d'information par rapport ak déménagement bi parce que à ma grande surprise bu njëkkee ñëw d'abord vigile bi d'abord sax pour wax ni le vigile qui est là même il est mal informé kenn xamul sax lu xew parce que moom si boppam dafa may envoyé ni naa dem cour d'appel fan nu déménager bu ma demee foofu aussi ñu renvoyaat ma fii comme quoi que ni déménagement bi donc pour l'instant c'est à moitié ñii ñoo dem ñii ñoo resté donc c'est pas un déménagement total pour l'instant. benn fu sore ñëw déplacé wu à 2 reprises ñëwaat en plus aussi boo fa ñëwee vous voyez aussi l'accueil aussi tamit mooy noonu da ngay ñëw pour ñu ak orienter aussi tamit c'est tout un problème. lii nag dara waralu ko lu dul ñàkkum kaaraange gi ñu nemmeeku ci màkkaan bi bu ñu sukkandikoo ci maître Diop. de 1841 léegi wóoratul pour ñi fi nekk ak ñi fiy ñëw ak ñi fiy romb sax wóoratul voilà loolu tax daal ñuy pare pour toxu nii. waaw ala kulli alin toxu moom amul xaar ba heure bi wala ba heure bële toxu moom bu waree am rek dafa war a am il faut mu am date boo tànn pour toxu moo xam tey wala suba wala ëllëg voilà lu mënul ñàkk la waaye li tax ñuy toxu daal mooy que day nekk bâtiment boo xamante ne ni kenn mënatu fee tenir audience nekk fi sax wóoratul tax ñuy toxu fa ñuy toxu nag fii ci biir Ndar la ba tey quartier bu ñu ooy cité Vauvert en face de la mosquée waaw waaye nag na leer ne benn tribunal moo fay dem mooy le tribunal de grande instance léegi cour d'appel toxu woon na bu yàgg cour d'appel mu ngi si la route de Xor juste à côté tribunal d'instance mu ngi foofu benn kër moo séparé cour d'appel ak tribunal d'instance léegi tribunal de grande instance nag mooy nekk au quartier Vauvert. leneen li askan bi di ñaawlu moo di njuumte yi ñuy nemmeeku ci seen kayit yi ak yeex a jot gi. fii ci raison bi pour déposer casier au niveau des recrutements mais bu ñu ñëwee fii nii déposer bu ñuy dem duñu mën a satisfaire suñuy besoins parce que lan la bu ñu demee ba foofu noonu bind yi du leer dañuy mujj rejeter ñu ñëwaat déposer waat casier te alors que ñun suñu avenir mi ngi suñu kanam loolu lépp dañuy tardeel fi nga waroon passer foofu dañ lay rejeter waat nga ñëw déposer waat di delluwaat à zéro mais loolu tamit ñi ngi ñaaxaat autorités yi ñu jàpp si parce que accueillir bi tamit baaxul boo ñëwee fii bu li la war a accueillir baaxul mooy loolu noonu da ngay ñëw nga war a nekk si ñi lay wax demal si rang beeg toppal fee taxawal xaar te mooy loolu. gis nga casier boo ko déposé si jour bi la war a génn à 16h30 tey ñoo ngi nii ñëw déposé casier te dañu war a dem recrutement ñoo ngi nee na nañu xaaraat ba suba. est-ce que ñooñu dinu recruter mu ñoom mënuñu xaar ba suba loolu lépp moo gis léegi sunu avenir la ñuy bafoué nii si àll bi si zéro te li nga xamante ni mooy loolu normalul bind yi ñoo ngi nii tamit dañuy bind casier yi nu leen neex lañ koy bindee nu leen neex nga joxe sa tur nu la neex la ñuy bindee casier yi mënoo si dara waaw parce que yow da nga déposer rek dem alors que ñoom ñooy def travail bi te buñ leen fi tegee pour ñun tamit yaakaar na dañu war a satisfaire suñu besoin nun ko bëggee parce que ñoom ñooy suñu njiit te nangul na leen ko aussi kon nag ñu dañu war a jàppale si lu ñu bëgg mais ñoom duñu def loolu lii daal lañ si remarqué si dépôt yi. donc da ngay toog xaar un dossier bi nga xam ne sax na mënuloon a war mën a yàggee nii de 8 heures presque à 12 heures ngay toog pour xaar un petit dossier bi nga xam ne vraiment ça ne coûte rien benn signature kese la donc vraiment c'est difficile pour la population. mi ngi midi déjà depuis 8 heures maa ngi fi pour un dossier bi nga xam ne jot lu dul si benn signature moo ko fi tey donc vraiment c'est difficile. bon li ñuy ñaan mooy fu ñu leen yóbbu fi donc au moins lépp li nga xam ne doon leen dal comme erreur fi aussi ñu jëm ko fa saafara d'abord mooy si accueil bi aussi que l'information passe de façon vraiment plus large mu gën a yaatu ñi xam ni am nañu déplacé nañu dem fële donc aussi tamit ñu yokk aussi tamit li nga xam ne moo daan dal fii mooy toog di dossier di traîner pendant presque des heures et des heures yi nga xam ne benn signature là aussi bu ñu ko mënee améliorer aussi ñu améliorer ko aussi pour la population. waaye bu ñu sukkandikoo si maître Diop. mbir yi léegi mu dellu ci ni mu meloon. waaw am na sax benn palais bi ñu fiy tabax de xanaa tabax ba yàgg rek ndax tabax bi su ma juumul jël na lu mot fukki at te pareegul waaw jël na mot 10 ans te pareegul xëy na looloo tax ñu dem ba yegg fii waaw léegi nag autorité nag yëg nañu ko ñëw nañ sax ba fii dem nañ def fa ay visite léegi yaakaar na dañ ci def la ca war ngir. palais bi teel a pare ndax palais bi teel a pare moo gën ci ñun
ñi fay liggéey waaye moo gën tamit ci ña fay ñëw di ut si ay kayit wala ñu di leen di àtte ndax fi mu toll nii boo xoolee li nga xam ne mooy liggéeyu justice dafa xaw a am lu ñu un éclatement dañ ko xaw a séparé ñii dañuy dem Vauvert ñii dem route de Xor te yombul pour ki jàngul droit ki xamul procédure mu xam li mu soxla ci ban tribunal la koy dem seeti ci moo tax bu fekkoon palais bu bees bi teel na pare ba cour d'appel tribunal d'instance ak tribunal de grande instance yëpp nekk ci benn local ci lay gën a yomb pour orienter justiciable pour orienter leen ndax à la porte dina am un agent d'accueil bi ku ñëw boo waxee moom rek dina la orienter en fonction ci yow li nga soxla bu fekkee ne tribunal d'instance nga soxla dina la fa orienter bu fekkee cour d'appel nga soxla dina la fa orienter bu fekkee tribunal de grande instance nga soxla dina la fa orienter mais fi mu toll nii bu ñuy nekkee Vauvert ñi nekk route de Xor dina jafe lool pour justiciable bi nga xam fan nga war a jëm. waaw laaj question boobu moom yaakaar naa ne autorités yi ñoom ñoo koy mën a tontu ndax du sama wareef ñoom seen wareef la liggéey bi ñoom ñoo ko yor kon ñoom daal ñooy xam ndax dina teel a pare ndax du teel a pare waaye leer ba leer daal moo koy feeñu jëmuñu fa pour toog fa dañ faa jëm juste pour continuer liggéey bi palais bi bu paree ñu taxawaat. audience yi dañu ko suspendroon parce que palais bi mënul woon jël audience palais bi nee nañ wóorul sax ci ñi ñu romb waaye nag boo seetloo audience yi rek moo doxul tout le reste ñu doon def un sacrifice jëloon nañ un risque nous avions pris ce risque là pour que ñu ut si ay kayit mën a jot seen kayit il restait juste le jugement ndax lan ndax wóorul nga dajale fi ay doomu jàmbur nan da ngay tenir audience waaye dafa mel ni jeex na ndax altine incha allahu audience dana am te bu soobee yàlla kilifa yi jël nañ matuwaay yi war yëpp afin que fii sous peu de temps dañu waroon atte yëpp incha allahu ñu atte ko. waaw palais ba moom bu paree moom lépp les juridictions ci Saint-Louis fa la ñuy daje moo xam cour d'appel la moo xam tribunal de grande instance la moo xam tribunal d'instance bu palais bi pare nee nañu ce sera un palais clé en main maanaam dañu koy wax ba mu pare ñu meublé ko dans ce cas boo toxee rek da ngay mën a commencer liggéey automatiquement. ci usagers yi de xanaa di leen di masawu rek parce que ñun bu ñu fi nekkee on est là en tant que fonctionnaire bu ñu fi nekkee ñoom ñoo tax moo tax sax ñu nangoo toog fii jël sacrifice pour continuer à les accueillir waaw moo tax ñu nangoo toog fii di leen recevoir di leen toppatoo seeni papier waaye li waroon sax mooy koy quitter palais bi automatiquement ñu leen di masawu nag dina xamal ne jeex na incha allahu audience rek moo amul woon nag te audience incha allah à partir de lundi dina reprendre.